yéene gi ngeen amoon pour lii ñu waxanteeg yéen yi ñu diglanteeg yéen te wallaahi wax naa ko dañ koy def niñ ko waxee lañ koy defee moom la Macky Sall ak ñi mu àndal bëgg a jalgati fi mu ko bëgg a jaare Déthié Fall leeral na ko mooy li muy def fële ci Fuuta ñeenti département Podor Kanel Matam ak Ranérou foofu la ko bëgg a def ndax ma bëgg a leeral benn mbir nag mbir mi du affaire nett ku bandum nañu bàyyi wax yooyu waa Fuuta bu leen neexoo ñu voté 100% Macky Sall am nañu sañ-sañ bi ñun du gagné nañu Casamance gagné nañu Ndakaaru gagné nañu feneen ak feneen kenn ku ne am nga sañ-sañu voté neex homme politique day am base Sine mu ngay votel Macky Sall boobu ba léegi Saloum mu ngay votel Macky Sall boobu ba léegi Casamance mu ngay votel Yewwi Bawol ma ngay votel Wallu ak Yewwi problème kon buñ fi wax ay waxu nett ku bandum wala yu demee noonu ku ko wax tooñ nga nit ñi mais la yéeme ci mbir mi mooy waa Fuuta voté lu ñu Macky Sall léegi fépp foo xam ne vote bi jaar na yoon mooy administration signé na ñun suñuy représentant signé ñoom seen représentant signé am na ci bureau de vote yoo xam ne ñun ñoo ko gagné am yoo xam ne ñoom suñ ko gagné écart yu ndaw la ay 20 voix 25 voix kon le Fouta a tourné le dos à Macky Sall li xew c'est une entreprise de fraude massive boo xam ne ay hommes politiques ñoo ko organisé ça n'a rien à voir avec le Fouta c'est une mascarade te la ko andi yëpp mooy ñoom nu ñuy def ba rattrapé wu wax nañ ko suñu communiqué démb parce que ñoom lu ñu def suba ngoon jot fu ñu toog réunion ñun dinañ ko yëg objectif bi Macky Sall sant Antoine Diome mooy fexeel ba egg 82 députés parce que certainement am nañu garantie que dina am kenn peut-être ci plus fort yi peut-être ci suñu biir ñun am na ñu leen garantir ni dinañ leen mottali le 83e peut-être loolu la ñu am moo tax nu ñuy def ba li ñu amul ci liste départementale yi seen quotient seen voix ci quotient yi mënu leen ko may naka la ñuy def bay gonfler les chiffres au Fouta chiffres yooyu moo leen di permettre ñu rattraper 2 députés ou 3 députés loolu mooy exercice bi ñuy def nii moo tax ñu ne justice bi na jël responsabilité ce qui s'est passé là-bas c'est pas une élection parce que moment yi ñuy toll nii responsabilité justice daf ci kaw daf ci rëy torop dama wax sànq bi ñuy waxtaan ak ñoom Déthié Fall dama leen ne gis nga magistrat bi toog fii naan day jël décision créer benn atmosphère de solennité bëgg a gëmloo nit ñi non fii c'est la justice c'est pas la politique ba pare di jël décision boo xam ne décision politique la na xam ni ñun li ñu daj ci mbir mi ñun ñoo sumb politique ñun ñoo joxe suñu caution ñun ñoo def suñu investiture ñun ñoo dem defi campagne dans des conditions extrêmement difficiles ñun ñoo woo Sénégalais ni leen gën leen voter ils n'ont qu'à nous respecter la justice n'a qu'à nous respecter acteur politique yombul de te ñun ñooy système politique bi bu ñu fi nekkuloon politique du am kon nañu doxal yoon ñoom ils sont les garants de la stabilité de ce pays te chaque fois wax naa ko saa su problème amee ci réew mi bay waaj a tàkk li am fii temps yële ba bay nit dee ci lan la foog nga ni su justice defuloon li mu def tey nit di bakkan dina ci ron du am pourtant ñaari nit la ñetti nit juróomi nit suñu paree dem toog lekk seen ceebu den naan seen ataaya bàyyi loi li mu wax bàyyi constitution li mu wax dem wax leneen parce que dañ leen def pression di leen def leen loolu nañu delloo ci seen xel parce que réew mi jeexul de commencé gul bay jeex te am na yenn yu fi doon am dootul am ñun menacé wuñu kenn nag mais def lu taal réew mi après toogaat mel ni dara amuloon nga continuer loolu dina jeex ci réew mi néew ma damaa nekk ci boppu sénégalais bu ne waaye ñun pendant 14 jours wër nañu Sénégal dafa am discours bu ñu tenir Sénégal discours boobu dafa am première partie déconstruire et deuxième partie proposer lan la ñu déconstruire mooy fàttali nañu sénégalais yi Macky Sall depuis fukki at ak benn mi ngi ci bopp Sénégal lan mooy bilan Macky Sall bu ñu mën a teg
mooy dóore tëje complot pour liquider des gens joxe ay instructions ñu rey ay nit ci ay manifestations lan mooy bilan Macky Sall mooy yàq justice bi yaxeet ba tey amul benn sénégalais bu naw justice su Sénégal. lan mooy bilan Macky Sall mooy dund gi cher na ba sénégalais yi fi mu ne nii sonn nañu sonn boo xam ne kenn mënu koo wax du doon jar fukk tey ma ngay jar ñaar fukk wala ñaar fukk ak juróom. lan mooy bilan sénégalais Macky Sall di mooy faju jafe na ci réew mi faju jafe na ci réew mi non seulement cher na mais jafe na ci réew mi. lan mooy bilan sénégalais Macky Sall di mooy njàng mi sooxe na ci anam goo xam ne mara détail lan mooy bilan Macky Sall mooy liggéey amul ci réew mi rawatina ndaw ñi chômage endémique ñiy génn chaque année ci marché du travail moins d'un dixième ñoom ñoo mën a am insertion pour am liggéey ñi ci des ñëpp suñu dawalul Jakarta ña nga toog ci grand place. lan mooy bilan Macky Sall mooy dañu yàlla wërsëgale ci ay ressources ay richesse nga xam ne moom la ñu waroon nag jàpp ndax yàlla bu la tàccoo comme ni ñu koy waxee nga sàggan ba keneen ñëw fecc ko yàlla jox ñu pétrole jox ñu gaz jox ñu zircon jox ñu phosphate jox ñu géej goo xam ne lu tey nga gis Macky Sall jël yépp jaay ko tubaab yi ba tey jii ay 10% la ñu am en terme de part ba pare ci répartition production yi lañ cey am lu néew la mënoon naa continuer di lim waaye lii lenn rek la waaye li ci gën a garaaw mooy lan mooy bilan Macky Sall mooy li la première richesse du Sénégal parce que première richesse du Sénégal du or du zircon du pétrole du gaz ay réew am nañ ko avant ñu fii biir Afrique te tey Sénégal leen gën a avancé lan mooy différence bi mooy jàmm ji ñu am paix sociale ak cohésion sociale kenn musu fee waxu xeet kenn musu fee waxu diine kenn musu fee féewale ay région ñetti président jaar nañ fi balaa Macky Sall kenn musul dégg débat yooyu léegi la ñuy doog a dégg débat yooyu kon loolu mooy bilan Macky Sall te noonu lañ ko présenté Sénégalais loolu lañ ne il faut mu dañ fi lan la ñu teg à la place et ñu ne leen woon nag loolu mën nañ ko dooree assemblée nationale bi moom mooy gouverner waaye cër bu am solo bi mu am mooy voter loi ndax loi te loi nag mooy société ku fi nekk ci presse loi moo ne lii mooy code bi nii la ñuy amee licence nii nga war a defee lii mooy cahier de charge bi loi mooy wax naka la ñuy dawalee oto ci tali bi loi mooy wax ni sàcc baaxul ku ko def ñu teg la lii loi mooy wax ni pour am carte d'identité sénégalaise fii nga koy jaar waaw suñu nee loi boobu fii lañ koy voté kan moo mën a ne foofu amul solo cim réew. ñaareel bi mooy assemblée nationale mooy voté budget bi te budget nag wax dëgg yàlla suñu nee 6000 milliards nga am cim réew ñu ne budget bi moo koy tasaare lan mooy dem ci njàng lan mooy dem ci paj lan mooy dem ci napp gi lan mooy dem ci mbay mi lan mooy dem ci emploi ak yeneen kooku nga ne cër boobu du cër bu am solo cim réew. ñu ne lan mooy rôlu assemblée nationale encore ñu ne assemblée nationale mooy caytu lu ñu yoree réew mi contrôler action gouvernement kon loolu dañ ma bëgg wax ni loolu amul solo cim réew. ñu ne lan mooy rôle assemblée nationale ñu ne rôle de représentation mooy député mooy dugg ci askan wi xool lan mooy jàmbatu askan wi mën a dem assemblée nationale jooyal leen ko foofu kon cër bu ëpp cëru assemblée nationale cim réew amul. moo tax ñu ne woon Sénégalais bu ngeen ñu joxee majorité am na liggéey boo xam ne mën nañ ko commencer déjà yeggali ko nag bu soobee yàlla 2024 gannaaw bu ñu fi jëlee waa ji discours boobu la Sénégalais yi dégg ñu leen bu ngeen ñu joxee majorité suñ ñu andilee projet de loi 2023 nga xam ne moom la ñu war a examiner à partir de novembre bu dee projet de loi boobu intégré wul jiitalul lan liy yitte Sénégalais yi dañoo bëgg dund gi wàññeeku gaz bi ceeb bi diwlin bi suukar bi yeneen ak yeneen dañoo bëgg loolu wàññeeku bu ñu andilee projet de loi boo xam ne loolu dugaluñu ko ci projet de loi boobu dañ koy delloo Macky Sall ak gouvernement en seconde lecture ne ko kii duñ ko wote moo tax ñu ne leen woon réew mi du bloqué day gën a avancé parce que réew boo jëlee doole réew mi yëpp teg ko ci loxo benn nit su dee nit kooku ku baax la ku yeewu la ku bëgg réew mi la
mën na ko jëriñ mu liggéey bu baax mais bu dee safaan ba la te ñun dañoo gëm ni loolu moom la ñu nekk ak président Macky Sall réew moomu ci guute lay dëkk te loolu pour nga rectifier ko mooy il faut li tubaab naan le pouvoir limite le pouvoir il faut nga jël beneen doole jox ko ñeneen bu ko defee lu mu bëgg a def day obligé waxtaan ak ñooñu ñu ut consensus ci lan mooy intérêt réew mi lan mooy njëriñu réew mi ñu ne kon sénégalais bu ngeen ñu joxee majorité buñ ñu andilee budget boo xam ne les 10% parce que dafa am lu ñuy wax protocole de Maputo dafa ne réewu Afrique bu nekk budget am ak lu mu munti toll war na jagleel 10% yi mbay mi bu dee andi nañu budget Sénégal mosu koo respecté bu ñu andilee budget ñu gis ni li ñu jox mbay mi 5% la dinañ ko delloo Macky Sall ne ko yokkal parce que mbay mi priorité la ci ñun dañoo bëgg a am autosuffisance ba li ñuy jéggaani fële ñu mun koo am suñu biir réew paj mi noonu njàng mi noonu feneen ak feneen noonu loolu mooy premier engagement bi ñu jëloon pour suñu diggante ak Sénégalais yi ne leen dinañu voté ay loi yoo xam ne dina delloo si yéen ñi nga xam ne Sénégalais dañ koo namm soxla ko Cheikh Tidiane yu mu wax na léegi lu jëm ci lu nar a yàq suñu société yàqeet te muy agenda boo xam ne tubaab yi ñu ngi ko bëgg a imposer ñu jël ci engagement signé charte bi dugal ko suñu biir programme mooy lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi ñu ne leen dinañu def fonction de représentation ndax nag këpp kees bi bëri na ci réew mi poste li fa xew gis ngeen ko port autonome li fa xewoon gis ngeen ko dégg ngeen dossier ArcelorMittal dégg ngeen les 1500 milliards du TER dégg ngeen ñu ne leen nag dinañ taxawal ay commission d'enquête parlementaire boo xam ne dinañ leen woo ñoom ñu ñëw layoog ñun ñu leeral mbir ba mu leer ba pare def ko publiquement askan wi xam ni lii moo xew ci alalu réew mi du cox du da ngaa soxor wala da ngaa bëgg waaye réew pour mu dox kenn ku ne suñ la dénkee lañ la dénkoon il faut nga rendre compte réew mi nii laa ko yore woon loolu dafa am solo ci démocratie pour mu dox ñu jël engagement yëpp ak yeneen yu ñu jël suñu diggante ak réew mi lii lépp su ma ko fàttalee ndax dañ ko wax ko ci campagne bi dama bëgg ñu fàttaliku lan moo tax sénégalais yi voté contre Macky Sall ak lan moo tax sénégalais yi voté pour ñun intercoalition Yewwi Wallu ñoo ngi woo askan wi nag parce que dañoo wax ak Macky Sall jàpp ni pour une fois ñi koy wër di ko nax ne ko yaa fi nekk yaa yor doole koo xam ne 65% lañ la fale woon nga ñëw ne gagné nga 58% yaa 4 ans de cela tey nga ñëw di xëccoo ay 45%. ñun on a 1,5 million voix et quelques moom il a 1,480,000 voix et quelques kon xam nga ni kooku te loolu boolewuñ ci yeneen liste yi di ñu am kooku ñàkk na réew mi ña ko doon nax bu dee dese na ko tuuti xel dina xam ni loolu ñii dañ koy dugal rek mais comme dañ ko lancé appel ne ko na dellu si xelam ne revenir sur terre lañ ko bëgg wax mooy su ko deful it dinañu fekk fii parce que dafa am yoo xam ne mënul am ci réew mi moo tax ma woo askanu Sénégal à défendre son suffrage par tout moyen nécessaire bu dee dañ ko bëgg a foqati askanu Sénégal la waxal rawatina jeunes yi nañ ñu déglu nag fan yi di ñëw parce que processus bi jeexagul peut-être suba wala gannaaw suba dinañ proclamer les résultats provisoires bu dee dañu maintenir les fraudes de qui sont passées au Fouta dinañ def recours ci conseil constitutionnel waaye nañu askan wi déglu déglu suñu mot d'ordre mais duñu accepter ñu foqati ko du affaire u Aïda Mbodj wala Khalifa Sall wala Déthié wala Moussa Tine wala Maïmouna Bousso wala Cheikh Tidiane Youm affaire u askan wi la c'est le peuple qui a voulu ce changement et qui a voté du mbirum benn nit loolu tam dinañ ko wax lancer un appel aux forces de défense et de sécurité bu ñu topp ce pouvoir finissant buñ ko topp ñu leen di dugal ci ay actes yoo xam ne li xew barki dem bi ñoon ak Ziguinchor mi ngi fi des ba léegi te dossier bi duñ ko bàyyi dañ ko poursuivre ba fu mu war a yegg jusqu'à quand lañ leen di jox ordre ñuy tirer sur des manifestants pacifiques et qui réclament leurs droits loolu tam nañ ci bàyyi xel. lancer également un appel aux militants même de Benno Bokk Yaakaar su dee dese na leen benn once de patriotisme bu ñu topp lii ñu leen bëgg a dugal parce que ñoom xam nañ ni ils sont sociologiquement minoritaires dans ce pays seen campagne woon na leen ko fu ñu dem ñu yóoxoo leen su dul woon milliards yi ñu génne et malgré ces milliards là ils ont mordu la poussière loolu soo tollee foofu nag xamal ni jeexal nga
lu jeex jeex na, ñaari rakkay jeex na, kenn mënu ci dara. Donc lii la ñu bëggoon wax ci lu gàtt, di gërëm askan wi yëpp, di delluwaat gërëm askan wi yëpp. Sénégal réewu jàmm la, jàmm lañ fi bëgg. jàmm ji nag tey ma nga ci loxo Macky Sall ak ñi mu àndal. nañu suturaal seen bopp, nañu jiital intérêt réew mi, nañu bëgg réew mi te xam ni nguur c'est pas une fin en soi. ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum.